Nous devons acheter une boîte, nous job, as a people of one nation and one government and one people, and we know that all tribes can communicate together. But am not here hour. Am not here hour. So near you, but more gonna correct. Wow, hour be more inyep. So we say our homeland. But nul hour come like when touring in far hour. This is our. Ours mean nul Gambian nul ours. We are ours. So I remember. You are concerned. We you are concerning many people. But I'm not correct. So malala. You don't get yoni sukuta do musaba because amun nyal. You don't know. Yoni sukuta. So we say manela yoni sukuta do musaba because yoni sukuta. Sukuta then yaga the strike. Non tam strike on nenfi bena strike wow bi kama strike on nenfi bakaw strike on nenfi way yoy yep is a mistake bo xamne president bi blame na bopam way nangouton ken def ak but okay amna okay mama kan amna divider bum tawol fi mu ngi tuda Ibrahima Niang dafa taw contest ça c'est president but Sekou Moro mo lem divide so yo logi ci Ibrahima Niang biko mu ne dafa contest wat taxawat wow su fekke ne amna olu na bopam olu yalam bi dafa wara ñewat taxawat because of amna lu fa baye won mané xamna lu fa nékkone mañang yi nga gis nonu yépp Alhaji Bora mañang moy sen papa tabakuru man soté yi poto ngi soté bu nék la dékal dékana jahanka dékana tilibonka dékana soté mandinka dékana soté foñi sékana soté bloc dékana soté jola so yo ban yo sak dir wan ban jino school nga jang man déwuma jino school man dama dem to north school so exam ñaara nga lay am yo ci fay north primary one before ma nge door force ak second ak dat musuma am tatin primary four la mistake am tatin wala in position te dama dan joy you meti because of tatin bobu sa daf man nahari ak ñata ñi tama raw naka lay waye ruy ci english ruy porej naka porej ciura yep yoy yep porej lañ ciura do leka yoy yep de a porej bir bu daw dysentery lolu baaxu dafa ray nit bir bu daw waaw ñun fi Gambia da nga gis xalé yi di lek do len rotal ndox ni len raxasu len dañu ñew ñeenay sa makki sa day ma len ko dey gis ñu ngey fompa sen loxo bi sen gëna tubey bi fek ka añ ba nga tégué yo lo gis driver neema garage bu ko fu gagne driver nga na len wax pour ñu cotiser dego before yaya jame geena la len ko doon wax ak garage ci sukuta yépp dama len ko yaga wax out len barigo ngeen bonako FDD ngeen def fatalasi waye ben moto bu nek am 4 apprenti 9 apprenti su moto bi di daw ni la nga moni le gambian ci dañ na xare waxal ba paré fofu tamit demon na ma ndjay tamit gison na fa moto yu melni moto indian yi day daw melni rider sarahu lay topal yo diko dawal outuñ lañ ci daño def rang ku ñew dawal jox sa morom melni seykul te legi dañ fa dé tampon ay nit yoy yépp police ñoko wara contrôle du affaire di adama baro ñun am nañ police dekk bo dem police ñoo upa doole bo adama baro mo wara joxé police ride ñu dem because mo né di president colonel the police they have their own authorities they have their own police academy they have their own police chambers the police they have bosses wa be pare ñom tam ken waru leena disperser waru leena di stop man dama day gis police dañ day ñew yeena place yu ma neeka xale yi di naaw di top melni ki golo anything and anything ni toj butel ni dama la day émalé dama la day waxe suma rek ay tokal ben place nga bu ñu duggal police ci liggey la ñoo def dañ fi out ci nit wala dafa am lu ñoo seet ok lo gis ji ci bigo ci ci bega melni legi ku leen nop du leen nop ko ku leen nowul leen nop jaay heesi yef fi nobanté yefi nobanté sa bul ci de duga because dire is a question to ask non yefi nobanté légui dafa ici lu graw ci deuk bi because of nobanté mom ken ñepp xam nañ né nobanté la wa nit ñi suñ nobanté na nit ñi geena ci affaire yi digante nobanté jambu nit ñi dañ wad di wax lo xamné mo set suñ gisé nit nop Babacar sa dañ ko wad di wax né ah Babacar day mum fi wa yaaga na gisé wuñ ko jangha way li nga nekk mom contane nañ ci way fi nit ñi dañu gis ku nekk Ali Ndiaye ñu ola né la Ali Ndiaye dafa dof wala Ali Ndiaye amul xaliss wala Ali Ndiaye amul li lolou la nit ñi wara bay interfere in love lolou dañ ko wara bay ok ha nga la mëna problem because legui nowadays Gambia so amudé xaliss ah wala négulo Europe jigéne duñ la lay nop duñ taluñ la so amé xaliss la lay nop so lolou ta wa lolou yaga na fi parce que dañ yaga influence suñu jigéne di leen wax yefi Europe wala ñun sax suñu waxtané Europe sax gaay ñoo bokk ci wéranté bi Europe nekkul lo xamné né lu easy la waye mën nga fa dem legui ni yow tay ni nga am xaliss waaw mën na fa ñew man tamit ma dem be 6 months ma soga am xaliss ki ñew fa 3 years mu soga am but amna sa bena quick say amna mana yo sum bena interview la ngene lay gi dama mën sa ne Japan ak Kenya deka yu ma la wax ni yeb dama fa dem hel deka yu ma sa brain bi yow fi nga taxaw ni sa brain bi mën na dem be America ñewat mën nga tok xalat ne suma ah Europe amna fe na fu ne te ni ko xalaté non non la amé because of hell ya la ko def ci nit waaw so like comme yo lo gis si mama kande because mama kande like comme wa fi yep dañ ko support
comme at bi dem bugal ak mo win mama kandé ni mako gissé amna support ba paré mama kandé lum buga nek paré nako dé yayam ñaanal nako pour mu nek ko wa yo ngé bes bu ko neké daf ñoo giss wa yo ngé poli lan ngé poli amuñ la dédét waxuma la né poli amuñ li dé ñi ko topa mo fi opa nit wa ñi ko topa géna wala gi yeb amuñ carta mang la wonne majority bi fi fim nek ñun majority bi fi gambia ñun gambia fi ñun poli ñoñu opa because bena kër bo gis pol about 30 pol nga gis 50 pol poli ñu gëna jur dafa fekk jigen yé opa rek ba fa they don't follow this education too much they follow the alquran okay amna mala bëgg la yé bena boy la bu wa drama mo lu nekkal lay yaa daf lay yaa box jaay ngeen so jaay cigarette jaay mobile bu wa drama so ba bang advice nga gis bu wa drama bob mu ngi dula bob harit babu gar ba drame luma ko advice nonou na gëna am na out bodais out dros out boxa out haftan out t-shirt out genso na gëna jaay lu nga lu len di na xari na ko gëna jaay waaw man bu ba drame duma ko war dara lu dut ne ko su ñëwé sa man nako yok ay baloti foga jaay baloti belta baloti tout bros bo lool lu nga yo lu da ngene man suma gemi daf lay xeen lu da dedet man this happened to me with many people fi gambian si man dama day gis ne man nit ñi dañoo waxa nit sa duñ la wassa fault amna nit yo xamne de sen gemi bi xetaw de waye de sen proof bi dafa am lu fa de nekkal lu de xeen so lool so youtube bu roox do mu sa xeen te man duma ko de excuser people de man duma ko de ok legui ok bo nga nek ministre so ñewé di wax man sa gemiñ bi xéñ dama la ko wax ay bo lo ma doon défal bul mako défalat because of yow man ma yow nek nañ hadith to man luma la wax soko jëlu sama man na la jëlal tout brosse ma jox la ko arama baro sa tu ayo gemiñam gi arama baro gemiñam bi du len parce que do ko dé gisé ci télé bi mu taxa gemiñam bi solo def lu ko neex lolou koku dañ ko defal koku dañ ko defal non xamé adam baro gemiñam bi paré bul dé lacc affaire am tout mo because of ñu la wone la président dafa nekk ko xamné moy sa boss ba président you have dang ko wara investigate moy sa boss sen wa kër yeb moy sen boss non man suñu kër yeb moy suñu boss mama kandé la lay support and I will defend mama kandé support ñun ñi man I go with mama kandé anytime but this boy dafa ñëwal lok but yo ngén mama kandé du win yo ngén ñu ta président dañ umul lu da nga wone la né mama kandé du win dé mais la mama kandé yaayam ñaanal nako lu mu wara nekk dinako nekk but ki da wone mama kandé si yenen politiciens si yeb mama kandé is related with the president because he is very intelligent so mama kandé adam baro kam nga intelligent adam baro ko gëna intelligent because adam baro everyday ñu ko jangala school man loolu sa dama ko bëggoon ci toga ñu ma jangala school di ma tik xam nga ñaata nit ko wor diko jangal mama kandé légui mu dem doxi yenen soxla yo xamné soxla familyam la ki dafa nekk ci soxla bo xamné soxla nguur gi la ak nit ñi ak dekk bi ak bunti dekk bi ak fan la nit ñi di jaar ak fan la febar di bon nga ma luma la bëgg laacé Hamidou Dia oil mu ngi nekk di jënd Gambie yi fu nekk Dia oil ana blé mom ñun daw ñu ngi nekk di jang ndañu dem ñu na né mu nga invest suñu magé ñu dem ñu invest bon mom fu nekk la li nga di jënd fu nekk Dia oil lu mo def ni ci dëkk bi dama ci contane dig man Dia oil sax su ma ngi ñaanal ma ngi ko ñaanal everyday rek pour yalla diko yoka ñaanu ma ngi ñaan everyday pour yalla diko yoka parce que fuma tok dinañ wax affaire am té ma ngi ñaanal Dia oil diko wax né li mo continuer ni nako continuer ba paré su mu né ibi fi yenen compagnie sax yo xamné ñun dañ cey liggéey muy jël ay nit ñuy ko ligéyal war oké nagi ra mi nekk pa ka féré ay gaay sen bofa yi reuy ak gaay sen dessin yi olwé dem fa léne musuma like nigerian way gambia ñun tamit ñun gambia dañ nekk dëkk bo xamné ñun gambia ñun dañ wara xam suñ bofa ñun suñ dëkk bi dafa bëgga forina waaw duma likeuma nigerian de but I like their business mën na jënd ci ñom tam mën na jënd ci gambian way man suma mak kiñ ma tuddé ali Nigeria la dekon te kana fa ay 70 something years okay legi because legi dama bëgg nga wax ci jaykari reel yi hanga won reel goudi ngeen ko lay jaay $20 bo legi ay nga ko yoka $25 to $30 luta jaykani da lo riba la wala du riba wa lolu riba la parce que legi dañ wara def jigen yi nekk ci marché bi ñom ño wara dégo parce que jigen yi dañ cey soxorante ñomi neen yo nga jeen yi wéy dañ seer wa jeen yi wéy dafa seer tamaté bu gëna ndaw dafa seer suma la waxe ko gëna ci bla sax ana moy borom danki nete tubi ak ñu jaay tamaté diko jaay ci kudu di jëna pot diko defa ci mbuss diko xéeli diko jël ci kudu diko nata ci mbuss muy ko taka okay lu la gambé ciépé gambé ni bu ga ci ciépé gambian ci duñ dé ci waye ciépé gambian ni dañ dé dem ba nga xamné dañ dé am complexe léna su ki amé li koku tam daf dé bu ga am lélé ki kenen ki am li koku tam bu ga ko am lu la gaay bu ga abayere immense tek
dañ wara defal togu yu hawa gudda yu bari di len faté pour ñuy gis ci kanam parce que nama dañ gété ni nama yi gété ni ni deka bo dem nit gis fa nit ku gata xana mu nekk ko xamné mu ngey liggéey nanguli ko ko ndjol bi di wax defal li mu def ko waye nit ku gata dafa mu sa gété ni adula bi yépp la dañ ñu fitnal dañ fitnalé waaw so nañ len outal lo xamné da lool la ñoo def ak seen loxo bi dé jot mu impo fu len ok lim bu ko wax ma légui bamél yi bu ko bamél la rek na dafa fess lo fa gis bamel duy fess bamel du dey fess touba ben place lañ dey sul nit ñi yépp ci ben pa way soko waxé fi gambia ñuy wérandé nak lañu mëna touré nit ci ben pa dañ ko def comme égyptien niñ dey def dañ dey duggal ba ci biir amna fuñ dey duggal case bon ma xangaluma la bëgga jaaxal ci ma aduna tém bi nit su dundé ñu la lay défal dara sa famille ñu la dimbélé ba so dé di gëné isalam ngo la ko indil i 45000 i lifé lo gisi ñoñu lutax so négué dunda lolu yëm ñaaka gom yalla la rek parce que so gisé nit dé bé off bé tok bé damatu fenn nga tok 3 days gisuloko nga xamné koku amna ci kum dem yalla dafa am yalla du ko ñoo foyanto wala di ko waxanto wala di sétantu né mbuba bi la am wala fan la dikka ken du musa xam fu mu dikka koku moy yalla nit ñi dañ wara gom yalla ñun fi xéet yiñ fi am bala ndé gom nit nga isil leen dara nga tégal leen ko ni ñu soko gom ñun dañ wara am ay local people even sa adama boro dafa wara am ay local people yo xamné dañoo dugg ci bir nit ñi di waxa nit ñi even police sax even military sax dañ wara am even a local people yo xamné fi ñun dañ bari local but comme man lay man xanga luma nekk la ñaan gambe gay audi bena debate competition because Khalifa Sall dafa len debate competition et debate competition moma ki nakasa docteur Ismaïla Cissé bot like man I would like Gambian pour gay oy Mama Kanté ak Adama Barrow gay taw because man to be honest I am ready but Mama Kanté I am 100% sure that dafa defeat Adama Barrow because moko gana talent moko gana upa heli mak Mama Kanté moko gana janga docteur Cissé ak Khalifa Sall all those people they are intelligence man Khalifa Sall is my brother Khalifa Sall muso na def banjul ben meeting Spalding ken atenn ko lulu bien xalé yu ndaw la fagi man ma don emalé togu yi mené ko khalifa mené ko nit ñi dañ baña ñew sa meeting mu né ma way ali man suma waxé nit ñi dinañ ma dégal ci la speaker bi dina ñew mené ko xalé yi yépp ay rawaan lé ño fi nekk ñi rek ño la déglu té ñi élect mu nañu nekk lénen khalifa sala was a very intelligent man docteur is a very intelligent man way dafa am lu yalla def ci wursa ci nit wursa yi yaaga nañ ko so baye hel zakaria so baye hel ismaël so baye hel ñom yunus history written its name dañ la doon wax ne la bour yoy len ñu la amon na ben bour bo xamne ñu ko daan wax yassit mu ngi dekkon ci bori iran bimu gisee gaay di dem daf len la yeen fan ngeena dem ni gaay ne ko ñun dañoo dem maka ok ben sénégalais mu ngi dox kum kan dem ne mo dafa xar geej bi lo advice nga gis ken mu ta def lu yonent yalla musa def firawona dafa goma di won yalla be daan wérante yalla waye bimu ñewé gis musa haj haj versi bi dafa taxaw hol gis geej gaangi sosten gi xolé wat ni mune musa dega sa yalla bi degala ndegam dem laal ni geej bi melni tabax du loxom bi mu ta duga ok mu leg man amma sa bena video bu ma seen yaangi taw pour amicam sen bena livine yaangi wa pom yo fo dege sound bo ni sound bo dañ ko yaaga dega pare jawara dañ dan ñun dañ dan duga state house di fa fo jawara diñu laka english pomporopo ndam mun nga xori bi nda da fatew lo be legi duma ko faté because okay. National bobu sax fuñ ko daan play national parade bobu fo ma nga la wone la lolu adama ba do def geena negam ni rek ni egal flag bi ok leg ma sé ndaw faté wolo ko ndaw ñoo ñu ko lay defé ndax skill ya ngol fi xam nga ñun africain ci ñun tabala lañ daan use tabala ñun first time dañ dey use big drum waaw diko door nit diko door soosé ñaan ko tabulu waaw english ñu ko lay wayé soosé ñom dañ lu nekk rek dañ ci dey boré ngo mango ni o yoy yep dañ ci dey bolé o parce que ñom dañ daan bëgga waxa tuba bi suñ time mami fi ñun akuy tam naan assez
ñun olof yi rek ci dan try di la olof sa wala di try ne dañu laka English. Hello, how are you? Where are you going? I want to take you to the market. I want to take you to the museum. Understand? Wow. So in which year Gambia became independent? In which year? 1965. Lolu yaagu ci la suma mag judu. 1965. Wow. Yo ba at nga judu? Man ma ngi judu 69-70. Ya adam baro ko mag. Adam baro mo ma pa wara mag waye xam nga president doko dé compete ci dara. Wow. Soko magé sa Fatou jëlé bi sa mobile. President soko magé sa. Ya jame bin togué yokal nañ ko 7 years. Afa ndaw won leftinal ko capitaine. Ba anam baro tay mi ni mu ne ngo ko diitaale dedet eco mak ni de stand for Afrique West Africa ñun West Africa no coup d'état xam nga lu nga wax ni coup d'état mo ici éliminer son fi Africa man gis nga bi ko le coup koy sama sañal di ñew 1981 ñu ngi ici Mustapha Tanzou ñu ko ici ci l'hôpital dama second story building la digué ci pas yo lo gis ridé ga ni ngendé ñu lay ridé ngendé nga woko nga xewal gaay ci wolo ngendé lu baax la ngendé ñu né so ko topa sa mo gën nga dem di topa di sadia soy topa ngendé ñu né ngay dem di jël ci panquette yoy di ci léka daf la wala dara ngay dem di tok di féké ñaan bi daf la def nga am parqué ngendé yaaga na fi amna ben yonenté din dafa judu yaayam ak papaam yeb mumu leñ mu ñu ko ngënté yaayam papaam dafa bina touram ci xéer dem taxaw ci boori marché di ikati ko ni yonenté yaala din ni la papaam def ikati yaayam ak papaam ñepp mumu waye amna ñu ko dé rit ni rek ñew rek xamné ki dafa am soxla gaay sax jox ko dara légui ba advance nga amé ci livine nga sa dadi kamay ñu leen nga di discom ni sen xéet yi non dadi kama amatu fim nekk dadi kama amatu parce fim nekk deka yeba civilize ni amna ñoo xamne sa dañ def kama gas waye dañ ko tiles tabax ko pour buul fa raw def fa ay banta def fa everything tabax ko ci kaw ok no problem no bay ko ñun ñaar la ñun ñaar ay wa ok no no li graw